Ousmane Sonko bokku ci élection yow est-ce que da nga wooteel kenn. ah wax dëgg yàlla man moom bokkul moom yaakaar naa sama ko wate du leer moom bu ma la waxee li nekk rek. waaw bokku daal doo woote. wax dëgg yàlla du ma wate moom. ñoo ko déggandoo bu Ousmane Sonko bokkul du woote. dañ koo jaay doole kay jaay doole dëgg la parce que Ousmane Sonko deful dara normalement war naa mën a bokk ci élection yi ci yoon buñ ko tegee ci yoon laax de buñ ko tegul ci yoon nag moom jaay doole la. Ousmane Sonko laay voteel mais su bokkul moom wax dëgg yàlla du ma voté ji. kon bu Ousmane Sonko bokkul yow doo voté. non du ma voté ji c'est parce que ne man moom laa yéene woon mu nekk suñ président mais buñ fexee bañ xañ ko wax dëgg yàlla moom dañuy toog muñ rek comme que loolu yàlla dogal ak Macky Sall. waaw ñun ñu saytu affaire bi teg ko ci yoon daal buñ ko waree jox àqam ak yelleefam jox ko àqam ak yelleefam ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xañ kenn mënu koo xar ñaar. Sonko bokkul aw ma benn candidat boo xamante ni fi ne ni doy na ma pour yokk sama carte maa ngi sama carte moom maa ngi sama carte benn élection présidentielle musta jàll te wooteelu ma te wootewu ma ko mais ren moom bu fekkee ne Sonko bokkul man sama kër 12 centimètres du ma ko def parce que leader yi ma fi gis ku ma fi jarale jóg sama lal yàqal ni la sax gisuma ko fi. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi bàyyi xel seen site bi la di 5M TV Sénégal ñu ngi leen di ziar bu baax di leen sant ci safa gi ak topp gi di leen jaajëfal saa su ne rek ngeen ànd ak ñun ci li nga xam ne nii moom moo di actualité de Sénégal tey nag ñu ngi fii nii ci diwaanu Mbacke Bawol ànd ak yéen bëgg a wàcc ci kaw télé bi amal li nga xam ne nii moom moo di micro trottoir daal di laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi nan leen jàngantee mbiru maanaam politique gu Sénégal ak dindi gi nga xam ne ni daanaka dindi nañ ko Ousmane Sonko ci liste électorale yi ak li nga xam ne nii moom moo di ndaw yi gis ñi jël gaal gi ak yoonu micro trottoir bi nan leen jàngantee mbir moomee loolee tamit daanaka tax na tey ji ñaari wàcc ci li nga xam ne nii moom moo di ci télé bi daal di waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci askan wi laaj leen nan leen gisee mbir moomee ak lu soxal li nga xam ne nii moom moo di candidature Ousmane Sonko ak tas gi nga xam ne nii daan nañ koy tas li nga xam ne nii moom moo di Pastef daan waxtaan lu yaatu yaatu ci wàllum politique waxtaan tamit ci lu yaatu yaatu ci wàllum li nga xam ne nii moom moo di ndaw ñi ak ñàkk yaakaar gi ñàkk yaakaar ci réew mi ba tax ñoom ñëpp ñuy commencé amal li nga xam ne nii moom moo di ay génn maanaam di jël gaal gi wala ñuy jël li nga xam ne nii moom moo di jaww ji ngir daal di génn Sénégal sori seenum réew pour daal di mën a maanaam liggéey daal di jëriñ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen waajur loolu lépp nag daanaka da ngeen ci ànd ak li nga xam ne nii moom moo di 5M TV Sénégal ak seen site bi la di Jëpparo 221 ziar delloo ziar noo tudd man maa ngi tudd Serigne Ndiaye dëkk Mbacke waaw ñoo leen di siyaare ci comme seen teewaay fii quoi dëgg la question bi ngeen ñu laaj nag sañ nañ cee wax ndax it ñun ay ndaw lañ. ay ndaw ngeen tey yéen tamit da ngeen a bokk ci réew mais noo jàngatee maanaam dindi ki nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko ci élection yi. waaw loolu moom wax dëgg yàlla am ñëpp la naqari parce que dañ koo xeex ak xeex ba toll fii waaw léegi nag biñ xamee xeex ak xeex ba toll fii léegi biñ demee ba jàpp ko it ñun mënatuñ ci dara quoi ñu toog noppi di dégloo waaw mais nag nekkul lu ñu neex daal waaw buñ sañoon moom ñu bàyyi ko mu jàll parce que boo gisee ndaw ñi nga xamante ne dañuy dugg ci gaal yi dem dëkk bi moo métti waaw dëkk bi moo métti daanaka kenn liggéeyatul liggéey ñu doon liggéey yëpp yàqu na ku nekk liggéey ba nga newoon sax daanaka nekkatoo ci da ngay xëy di business ak yooyu noonu waaw loolu yëpp am na quoi waaw. mais noo jàngatee maanaam taxawaayu maanaam nguuru Sénégal ak ndaw ñi ba tax na daanaka jamono ji nga gis ndaw ñu bëri commencé xaat di génn si seen réew di dem. waaw maanaam réew mu ñàkk a neex la rek xam nga réew mi bu neexoon kenn du yàgg nañ fi demuñu fenn kon buñ demee bay génn maanaam réew mi moo soppiku parce que dëgg la nguur gi ni muy doxalee mooy ñi mu àndal lay xool di jëflanteeg moom ñi nga xamante ni nag ànduñoo ak ñoom mu leen di néewal doole est-ce que yaa ngi comprendre foofu loolu la affaire bi demee quoi. sa xalaat ci maanaam parti Pastef daan am plan B wala da nga yaakaar ne parti bi day mujjee na sax. waaw mais ñun ñoo ngi yaakaar rek toog di yaakaar lañ am rek te ñu comme yàlla lañu yaakaar yàlla nañ suñu borom defal liñ bëgg rek ba mu bokk ci quoi. est-ce que jàpp nga ne ay élection yi Ousmane Sonko bokkul mën naa am ci diwaan Sénégal. loolu moom wax dëgg yàlla moo tax affaire yi ne teg parce que élection yi waroon naa commencé waaw na 24 la affaire yi war a démarrer ak affaire yi heure bi élection waroon naa am nit ñi dugg fu ne dem ko génn mais boo gisee loolu yëpp amul affaire bi ni mu demee nii la. Ousmane Sonko bokku ci élection yow est-ce que da nga wooteel kenn. wax dëgg yàlla man moom bokkul moom yaakaar naa sama ko wate du leer moom bu ma la waxee li nekk rek. bokku daal doo woote. wax dëgg yàlla am du ma wate moom. ñoo ko déggandoo bu Ousmane Sonko bokkul du woote. fi ngay liggéeyee. waaw Jakarta laa yor. noo jàngatee doxalin réew mi. doxalin réew mi réew mi de mi ngi ne tekk moom doxul mètre neexagul moom wax dëgg yàlla. sa gis-gis ci politique gu Sénégal ak li nga xam ne nii moom la ne dañoo génn Ousmane Sonko ci liste yi noo jàngatee mbir moom. xanaa jaay ko doole rek. kon naa jàpp dañ ko jaay doole. dañ ko jaay doole kay jaay doole dëgg la parce que Ousmane Sonko deful dara normalement war naa mën a bokk ci élection yi ci yoon buñ ko tegee ci yoon laax de
bu ñu ko tegul si yoon nag moom jaay doole la. est-ce que jàpp nga ne ay élections yu Ousmane Sonko bokkul ci réewu Sénégal maanaam élections yoo xam ne Ousmane Sonko bokk ci est-ce que loolu dina kii. gaw ma ko de élection moom Ousmane Sonko bokkul moom élection du am si réew mi. kon gëmoo ne élection yi Ousmane Sonko bokkul mënut a am ci diwaan Sénégal. gaw ma loolu il faut mu bokk élection mën a am yëpp jaar yoon. tant que bokkul rek élection moom du am ci réew mi. tant que bokkul élection du am ci réew mi. waaw loolu mooy sa gis-gis. waaw loolu mooy sama gis-gis. est-ce que Ousmane Sonko bokkul est-ce que yow da nga voté. Ousmane Sonko bokkul lu ma woote. yéen waa Pastef amu leen plan B. non non Ousmane Sonko rek mooy suñ candidat. noo jàngatee ndaw ñi nga xam ne nii daanaka dañuy commencé jël gaal gi ak jaww ji ngir daal di maanaam di génn Sénégal ngir dem si yeneen réew daanam seen dool noo jàngatee mbir moom. waaw dëkk bi dafa metti. Sénégal moo doxul wala nguur gi moo liggéey. Sénégal moo doxul parce que bu doxoon gars yi duñ dem fenn fii la ñuy toog di liggéey di daan seen doole ñibbi seen kër yi mais Sénégal dafa metti. jàpp nga ne changement mën naa am fii 2024. waaw. kan mooy. bu baax sax aka mu koo gëm sax. sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj daal mooy ñun ay jakarta lañ yor doon yi ndaw di liggéey di ñafe gars yi dañuy sonal dañuy jàpp dañuy laaj ay 6000 te ñun fii dañuy fay quittance yor suñuy kayiti moto yor suñuy casque suñ duggee biir Touba ñu jàpp ñu. waaw loolu daal mooy li nga xam ne nii moom mooy li am li nga xam ne nii daanaka ñun moo ñu war muy wàcc ci télé bi waxtaan ak askan wi ñoom ñi joxe maanaam ñi wax leen métti dégg nga ko baax a baax day dawal Jakarta mi ngi fii ne ci diwaanu Mbacké mais ñi déglu ko baax a baax mu daal di wax li nga xam ne nii moom moo ko métti. saa yu ñu duggee biir Touba ñu jàpp ñu. borom Jakarta yi. borom Jakarta yi dañu laaj permis ak kii waay permis kii. quittance non permis ak kii damay fàtte tur bi permis ak carte grise. waaw Jakarta ñun amuñu permis amuñu carte grise këyit lañ yor chaque weer ñu dem trésor dagg quittance 2000 ak yor suñuy casque yor suñuy këyit mais saa yuñ duggee biir Touba ñu jàpp ñu. kon da nga jàpp ne loolu daal du yoon. pour man loolu du yoon wala bokk ñu ne ñu dem leen daggi loolu ñu dem wuti ko moo gën ka chaque jour ñu buñ duggee Touba ñu jàpp ñu dañu laaj 6000. sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj daal mooy Ousmane Sonko moom bokkul élection du am ci réew mi. Ousmane Sonko bokkul élection du am ci réew mi. maa la wax. ñoo ko déggandoo nee na Ousmane Sonko bokkul élection du am ci réew mi. suñu maa ngi ziar. waaw ñooy delloo ziar. noo tudd. Cheikh Thiam. yow dafa ko Jakarta. waaw dafa Jakarta la waaw. noo jàngatee mbir mi nga xam ne nii moom la ne Ousmane Sonko dootul mën a bokk ci élection 2024. waaw loolu de moom dañ ci am lu ñu naqari lool. dañ ci am lu ñu naqari lool moom wax dëgg yàlla donte ne mënuñu si dara mais moom yéen woon nañ ko mu bokk si candidature waaw c'est parce que ni moom ndaw yu bëri si réew mi moom lañ jox baat. yow moom nga àndal. waaw wax dëgg yàlla moom laa àndal de. te su ma demante wet bay voté moom Ousmane Sonko laay voté mais su bokkul moom wax dëgg yàlla du ma voté ji. kon bu Ousmane Sonko bokkul yow doo voté. non du ma voté ji c'est parce que ni man moom laa yéene woon mu nekk suñ président mais buñ fexee bañ xañ ko wax dëgg yàlla moom dañuy toog muñ rek comme que loolu la yàlla dogal ak Macky Sall waaw mais suñu bëgg-bëgg moom mooy mu nekkoon moom candidat bu ko defee maanaam mu gagné réew mi 2024 bu ko defee système bi mën a changé quoi. yéen waa Pastef est-ce que am ngeen plan B wala. ñun moom maanaam suñu plan B mooy toog xaar yàlla rek waaw toog xaar yàlla daal mooy plan B bi. waaw yow daal da nga jàpp ne Ousmane Sonko moom bu bokkul moom yow doo voté. wax dëgg yàlla su bokkul man du ma voté c'est parce que ni man gisuma fi keneen koo xamante ni am naa si moom confiance waaw. kenn daal doyul. non wax dëgg yàlla moom ñi fi nekk nii amaan na keneen fëlaat si biir quoi mais pour l'instant nii moom ñi fi nekk moom wax dëgg yàlla gisuma keneen ku ma si doy moom waaw. noo jàngatee réew mi ak ndaw yi nga xam ne daanaka jamono ji ñi ngi génn réew mi maanaam dem ay microcroix ak ay yeneen pays pour dara fay daan si ndool noo jàngatee mbir moom Sénégal moo neex wala nguur gi moo liggéey. waaw loolu mun nañ ko lépp nag maanaam nguur gi la rek lépp nguur gi la c'est parce que ne ñun dèjà ñun ñoo ngi nii ay Jakarta lañ yore buñ nekkee si tali bi di dawal des fois gars yi jàpp ñu yaa ma gën a xam bu fekkee Dakar la wala Touba la wala Kaolack wala Thiès fépp benn situation bi la ñuy dund ay permis lañ lay laaj ay carte grise ay assurance waaw si Jakarta kese di mel ni yow da nga yor benn oto wala maanaam yow xam nga te ñun dépasse dañuy daw xam nga tey mënoon nañ nekk si beneen business boo xamante ni dañuy nekk di agressé wala ñu nekk si naka surul noonu wala ñu toog bàyyeeko mais ñun buñ demee boobu suñu liggéeyu bopp état moo ñu war a jàppale dooleel ñu mais tey ñun buñ bëggee dugg bi Touba buñ fa alkaati yi tàncee
dañ fay fay 6 000 yoo xamante ni yow doo xam ban cause moo ko waral Jakarta boo ko bëggee laaj carte grise bu ko laaj permis bu ko laaj assurance ne ko bul dawal rek wala Jakarta dafa valable si réew mi ah te ñoom xam nga ñiy jaay Jakarta ci port bi lañ koy jaarale fay seen ay droit yu mat sëkk mu ñëw fii ñu jënd ko ay 400 et quelques mille xam nga léegi benn instant bi ñun war nañu mën a bàyyi ñu yor suñu Jakarta nekk si liggéey léegi nag li ma jàpp moo jàpp sama yeneen morom rek est-ce que comprendre li ma jàpp moo jàpp sama yeneen morom ñi dañ nekk si ay action nekk si ba sonn gis ñu si buntu te Sénégal fii lépp a seer tey benn 4000 bi ngay am si tali bi nii wala benn 5000 boo si génnewee sa dépasse après yow xam nga day mel ni yow si liggéey yow lépp la taxawoo. mais yow jàpp nga ne bu nguur gi wàccee keneen ki fi toog mën naa soppi lool. waaye keneen ki fi toog tey si kaw moom mu yërëm askan wi rek si kaw mu yërëm askan wi rek Sénégal moom neex na defar Sénégal méttiwul Sénégalais yi ñoom seen mbir méttiwul na affaire yi yomb rek système bi na yomb comme ni fi Abdoulaye Wade di nekkee woon xam nga affaire yi di circuler bu ko defee maanaam gars yi bàyyi xaalis réew mi ñuy dóor di ko yóbbu Europe ak yooyu noonu waaw bàyyi maanaam alal réew mi ñuy dóor di ko beralee seen njaboot ak nangam ak sangam mais mënoon nañ si jàpp ba nga xamante ni man la suñu waay xam nga ku toog Sénégal fii nii di dox si intérêt sénégalais yi li sax xam li ma lay wax dox si intérêt sénégalais yi bu ko defee moom maanaam réew mi day neex mais tey boo bëggee jënd ceeb dafa seer diw dafa seer essence bi dafa seer ba si Jakarta tey Jakarta xoolal boo xoolee par exemple li muy jar Mali la gën a yombee Mauritanie la gën a yombee Gambie la gën a yombee que Sénégal te Sénégal moom lan moo waral lool noonu suukar bi maanaam Mauritanie la gën a yombee diw Mauritanie la gën a yombee ciment. kon naa jàpp ne Sénégal la dara doxul lépp a seer. Sénégal lépp a seer te lépp maanaam bu ñu waxee dëgg tamit nag quoi amul na boo moom gouvernement yi fi jot a jaar nii moom mooy loolu noonu quoi boo xoolee dëgg réalité ñoom seen bopp lañ fi gën a nekkal. waaw Ousmane Sonko nag boo gisee ndaw yi jox ko baat joxu leen ñu lekk joxu leen ñu naan mais ni mu demee mooy dañ gis moom di ñuy proposé ak yim ñuy expliqué yëpp maanaam suñu arrangement la mais du man du keneen koo xamante ni Ousmane Sonko mës na la jox nga lekk wala mu jox la nga naan wala mu jox la tisat fay la xaalis li nga xam li ma lay wax mais dañ gis suñu intérêt si moom rek waaw gars yi nag dem nañ ba benn instant xam ne kii nii moom la Sénégalais yi gën a bëgg moom lañ gën a bàyyi xel xam nga léegi ñu bëgg koo xañ ay droit am. est-ce que jàpp nga ne élection yi Ousmane Sonko bokkul dina am Sénégal. bokkam ñàkk a bokkam tamit moom mën naa am de ndax maanaam mbooloo mooy doole te nguur moom kenn mënul xeex ak moom waaw noonu la demee rek mais buñ ko tegoon si dëgg moom wax dëgg yàlla moom ay colomotif la ko gars yi teewee rek. sa kàddu gu mujj si ñun liñ gis. waaw sama kàddu yu mujj daal mooy maanaam ñun Jakarta maa ni moom ñu xaw ñu may affaire tuuti tamit nag si tali bi quoi wax dëgg yàlla njàppaani sonal nañu tamit nag quoi wax dëgg yàlla waaw noonu la demee rek waaw ñoo ngi bëggee nag bu baax a baax Baye Fall. affaire daal bon nañ bàyyi daal bu mënee am recours daal ñu def moom mu def recours ñu delloowaat ko ci joxaat ko ay àqam ak yelleefam en tant que citoyen mu lu yàlla def daal yàlla waaw. léegi mais jàpp nga ne Ousmane Sonko ba dafay recours dina jàll. waaw normalement bon citoyen nag comme tout Sénégalais nañ ko bàyyi rek mu kii nañ ko bañ privé de ses droits rek de ses droits civiques et politiques mu kii mu jëm laaj kii réew mi donc bon. jàpp nga ne waa Pastef fi ñu toll nii maanaam dana amal plan B bu fekkee ne Ousmane Sonko du bokk. bien sûr parce que parti politique moom leader la mais y a d'autres leaders. y a d'autres leaders ñoom am nañ vision am nañu programme projet de société du moom donc moo ko porté bon y a d'autres am na yeneen donc am na yeneen éléments yoo xam ne war na mën a ñëw ñoom it kii comment dirais prendre comme Guy Marius Sagna ak yeneen kii waaw. yow Ousmane Sonko bokk ci élection yi est-ce que di nga voté. bon man nag je déteste l'injustice quoi léegi daal nañu bàyyi ñu kuréel yi nga xam ni sont les structures compétentes yoo xam ni ñoom ñoo kii ñu saytu affaire bi nag waaw ñu saytu affaire bi teg ko ci yoon daal buñ ko war a jox àqam ak yelleefam ñu jox ko àqam ak yelleefam ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xañ kenn mënu koo xar ñaar waaw nañ bàyyi ku nekk mu waaw bu def lu mu bëgg quoi waaw. noo jàngatee jamono ji nga gis ne ndaw ñi daanaka ñu bëri ñu commencé xaati di génn réew mi di jël gaal gi wala yoonu micro yi ngir dem ci yeneen pays pour daal fay mën a liggéey noo jàngatee mbir mi maanaam Sénégal moo doxal wala góor yi moo liggéey. donc peut-être ils ont perdu l'espoir waaye nag bugg a tekk nag jarul ngay je ne sais pas lu mu ko mën a tuddee
war a balaame koy balaame booy wala nguur gi état bi. non xëy na bon bon xëy na tamit réew mi bon gouvernance réew mi bon xëy na war nañ koo kiyaat ba ku nekk une répartition équitable des biens et des ressources du pays quoi waaw. léegi bon nous sommes dans un pays boo xam wax dëgg yàlla on a des ressources naturelles bon ku nekk war na ci mën a gis sa bopp quoi. mais loolu est-ce que état bi jàpp na ci. ah bon état bi nag moo war a jàppale ndaw yu xoolaat contrat yi muy signé ak multinationales yi société Orange yi Sabodala bon boo xoolee rek yu mel ni multinationales yi mel ni Orange rek li ñuy engagé par heure rek ay millions yi engagé yoo xam ni peut-être ñun askan bi waa réew mi dañ ci gis seen bopp waaw. sa kàddu gu mujj. man daal lu may ñaan daal jàmm ci la lépp xaj seen tubaab bu njëkk loo xam ci jàmm mënu ma gis ma lu ko gën fii ak fi ñu jëm waaw ku nekk daal nous sommes dans un état de droit dans une république waaw ku nekk nañ jéem a sàmmonte akam ak yelleefam waaw bàyyi ku nekk nag mu tante chance am yàllaa xam yàlla mooy fal nguur mooy fal buur waaw ku yàlla di nga falu incha allah rabbi. jaajëf mi ngi ziar. waaw jasakumulaa ñoo ngi lay ziar ñoo ngi delloo ziar. noo tudd. Ndongo Diouf laa tudd. fi ngay liggéey. waaw fi laay liggéey waaw. noo jàngatee génn Ousmane Sonko ci liste électorale yi. génne ko ci génne day man rafetlu ma ko daal parce que jàpp naa ne sénégalais la comme ñëpp tey yaakaar naa ne maanaam ndaw ñi ci ëpp ci moom lañu ëpp yaakaar quoi parce que maanaam man sama wàllu bopp man personnel man jàpp gën ko jàpp lu ma metti la quoi parce que lan moo tax lu ma metti la maanaam moom jóg na ngir ne xañ na am na lu mu xool ci réew mi ba jàpp ne moom bu jógee réew moom loolu mën na ko mën a doxal loolu nag bu jógee pour ne da koy doxal jóg ak politique am man jàpp ma ne war nañ koo mën a jàpp yóotu ko ne ko ci kaso ga ratt tëj éliminé ko ne ko yow duutoo ci bokk ci liste électorale yi quoi man loolu moom rafetlu ma ko parce que sénégalais la comme ñëpp dafa bëgg a yóotu réew mi pour jot comme ñëpp parce que nga xamante ne bi maanaam moom moo yor réew mi fi ñu toll tamit dafay su koon noonu maanaam ba nga xamante ne bi Ablaye Wade jóg na ñuy campagne 2012 ba n'est-ce pas la woon waaw moom ba mu jógee dafa wàcc ci terrain bi dem liggéeyi kii jóg wàcc ci terrain bi moom tam liggéeyi Ablaye da koo bàyyi libéré leen ñoom ñëpp yaa ngi dégg ñu wàcc leen ba yàlla dogal moom mu jël réew mi kon noonu la war a mën a doxalee pour ñëpp ku mën a dem rek wàcc ci terrain bi ku Sénégalais yi gëm rek jox la réew mi man loolu laa gisan quoi. yow bu fekkee Sonko bokkul est-ce que da nga voté. non man esin tool tembe nii bu Sonko bokkul aw ma benn candidat boo xamante ni fi ne nii doy na ma pour yokk sama carte maa ngi sama carte benn élection présidentielle musta jàll te wooteelu ma ko mais ren moom bu fekkee ne Sonko bokkul man sama kër bousé centimètre du ma ko def parce que leader yi ma fi gis ku ma fi jarale jóg sama lal yàqal nelaw sax gisuma ko fi man sama wàllu bopp man personnel sama carte dama koy lem denc du ma génn bu Sonko demul. mais jàpp ne Pastef mën naa am plan B. kan. waaw Pastef jàpp ne mën naa am plan B. non si waaw parce que surprise mën naa am parce que ñoom peut-être ñàkkut lu ñu lal boo loo xamante ni bii buñ demee ba ca cappaandaw la mën nañ ko exploiter waaw man loolu yaakaar naa ko am naa ci yàqin trop. waaw noo jàngantee ndaw ñi nga xam ne daanaka léegi dañuy jël maanaam gaal gi wala tamit vol yi di génn ci réew mi ndax ñàkk fi yaakaar. non man moom loolu moom rafetlu ma ko parce que nit ki fu mu nekk rek nëgëm yàlla toog parce que réew mi ku nekk xam ne ne métti na dund bi seer na Sénégal li ma gën a métti ci Sénégal man lenn la mooy marchandise moo xamante ne bi à tout le temps chaque jour mi ngi yokk amul lenn loo xamante ne bi maanaam jógoon na gouvernement bi jógoon na pour wàññi ko maanaam ñu def si pour topp loolu amut loolu moom amut lépp lu nen wàññi nañ ko tey ji dafa gën a yokk dafa ceeb lu muy jar diw suukar képp kuy borom kër rek da ngaa sonn fi ñu toll tembe nii parce que boo xëyan tey tojub junni wallahi asim boo ko joxee sa soxna du la ca delloo ñaar dërëm léppay jax te lam cay jënd sax du mat te pour nga xëy amab junni problème la ci réew mi d'accord man dem di dugg ci gaal yi moom conseillé ma ko kenn parce que nit moom fu mu toog rek na toog gëm yàlla parce que yàlla mi la bind maanaam bàyyi la ngay nooy doomu aadama moom feek mi ngi nokki ci kaw suuf rek wërsëgam jeexagul. mais jàppoon ne gouvernement bu jàppalee kii tamit ndaw ñi duñ toog fii liggéey. gouvernement bi man moom jàpp ma ne gouvernement bi bii fi nekk ak bay ñëw ak keneen dinañu jàppale ay ndaw ñoom ku fi toog say waa kër nga fi toogal say bokk ñoom kese nga fi toogal. mais loolu doxul Sénégal. man moo fi ne amoo ci menn pexe nooy def loolu moo fi nekk de yow kay yaay gëm yàlla xam ne yàlla ne wa ma min daabatin fil ardi illa illallahu rizquha man yàlla maay wërsëgale ab jaam ku ma neex ci sama àdduna man maa koy wërsëgale nga gëm loolu di ndaw xam nga toog
lépp lu yàlla dogal ci yow rek nga gëm ko mais man moom du ma conseillé kenn pour muy dem di dugg ci gaal yi di ne day wuti Europe di wutam parce que Europe nga jëm yàllaa fa ne fii nga nekk yàllaa fa ne. message booy lancé. li may yaase ndaw yi daal mooy ñu toog gëm yàlla gëm seen bopp lu ci waay man di xëy di yëngu lu mu ci man di doon rek ah lu mu ko xeet na ca yëngu bu yàggee rek yàlla mën na ko caa fekk ak ndimbalam doomu aadama moom bu demee ba caaxaan dëgg des bul yaakaar kenn ku dul yàlla yaakaar doomu aadama moom yëpp yàlla la waaw wakkirlu rek tawakkaltu alallahi loo mën di xëy di yëngu rek yàlla mën na la caa fekk dimbali la man loolu laa gis waaw. yéen ñu doon bàyyi xel di 5M TV Sénégal lii nag lan la indiloon muy wàcc ci kaw tel bi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi dégg ngeen kenn ku nekk joxe na xalaatam ak li nga xam ne nii moom moo di xalaatam ci biir réew mi loolee nag daanaka moom leen indiloon fii nii ci diwaanu Mbacké kon nag da leen jaajëfal di leen wax nag ngeen wéy di abonné rek te di topp li nga xam ne nii moom moo di seen bile jaa ngeen jëf